sallallahu alayhi wa sallam. noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal. di ndokkeel jullit yi yépp ci guddi gi nga xam ne moom la ñuy jub muy laylatul israa wal mi'raaj. muy guddi goo xam ne ci la yàlla subhanahu wa taala wooye woon jaamam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam déeyaale ak moom loo xam ne ñoom ñaar daal yàlla yaatalut ci nettali ñun ñi ko fekke wutoon lam fa wax ak moom waaye wax na ba ne fa awha ila abdihi ma awha te julli bokk ca. muy guddi goo xam ne ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di laata am at jamono yu tiis la woon yu tiis ndax ñi ko gënoon a aar gënoon koo jàppale yiir ko ba kenn ñemewu koo ñaaj daanaka dañoo demandoo dañoo faatoondoo muy bàyyitu xam ba Abu Talib ak soxnaam sax Xadija radiyallahu anha. ñaari xew-xew yooyu nag kum daje woon ci yow it di yow koo xam ne góor la di baay di waajur di lépp nekk fa mu war a nekk taxawee na mu war a taxawee ba ku la jub séen ko wàññi ko kenn ñi mu walaa jaar sàkk suñu boroom jël ko muy dalal xel ka ca des nga xam ne wax na ci ay riwaayaat yu bari ne ba ko kenn nanguwutoon a jege moo ko gënoon a jege ba ko kenn nanguwut a fat moo ko fatoon ba ko ñépp bàyyee kenn nangu koo defal dara moo daan jël alalam di ko jox. kooko it ku ko ñàkk ca yooyu jamono la cay niru ak nit dana metti lool dana tiis lool. waa dëkk ba nag Makka taxaw temm ci ne ko lii nga fi waxe du fi amee. xam ngeen lu ko booleeg waa Makka inni rasulullahi ilaykum jamian ba mu ko wax gut dañ ko bëggoon kenn ku ci nekk bëgg ko yërëm ko ñeewantu ko ndax koo xam ne tegut bët way juróom wu góor bi muy laata xàmmee bay xam ne kii mooy way juróom wu jigéen toll fi muy bëgg yàlla jël ko mu dem ba ña ko doon taxaw ci góor ak jigéen ñépp yàlla jël leen diggante bu tiisam noonu ba mu wax got inni rasulullahi ilaykum jamian yàlla ko wax qul ya ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian wa anzir asiratika al aqrabin jëkkeel si ñi la gën a jege bay ci sa wewu tànk daanañ ko wooye muhammadun al amin lu way di dénk mën nga koy dénk moo xam alal la wala ay wax wala loo xam ne yaag moom yaa yéen daal bu dee alal la boo ko dénkee bu dee suñ jamono soo ko joxee ab junni muy weccat du soxla weccat wecc ko waaye da koy denc ba nga ne ko anam mën la mu ngi nii mu nekk fa mu nekkoon mel na meloon toll na mu toll woon jikko yooyu yu bari la waaye noonu la doon jëflanteeg waa dëkk ba bañ tudde ko al amin fu mu jëm mi di ko yàkkaliku lu mu wax waay mu gëm ko boo ko ne loo xam ci nangam loolu la wax ngay jàpp waaye ba mu xëyee xëy ne yaa ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia
ñu ne ko allahu man huwa allah mu ne allazi lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumiit. kero la ay tàmbalee doon buri sarax kum nuyu doo ko fay te kenn du ko romb nuyu ko. kuy séddale boo agsee ci moom doonte séddale lim nangu mooy ko ca bokk am wàllam, waaye bu jubee muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wàññi ko wane ne yootu lu muy séddale jeexal na. waaye nag wax nañu ne ci waxi nit ku ñuul garab gi doon garabu pénc ngorkaan du ko gis ba di ko gor. yàlla waajal na ko bu yàgg lu mu waxagul kenn. ci diggante boobu bokk yi bu ma ko tënkee aw naqar aw mettitu xol ca la doon niru ak nit ci moom feeñ ci jëmmam ji lool. nattu yi di gën a dolliku, ku ëppale sa moroom nga ne kii la, ku ko mar dem si nit li mu kenn ku ko deq gën a ku ko gën a mën a nattu rek nit ñi gën laa fonk, ku ko gën a ber nit ñi gën laa fonk. ci la ne nag suuf sépp yàllaa ko moom. suñu boroom mi ngi layoo ko nit ëllëg ne leen lu leen teewoon a jaamu yàlla. ñu ne ko fañ nekkoon dañu fa xatoon mënuñ ko fi woon a def, mooy leen loolu aw lay. alam takun ardullahi waasi'atan fa tuhaajiru fiha, foofa doo nga fa newoon ci suuf. ca la jógee Makka nag ñëw Taif sëriwuñ lool, bokk yi jege nekk fa. su doon suñu jamono dañu naan sax ay nijaay xëy na wala ay bàjjan ak yëf. am yaakaar ne foofu moom bu fa demee léppay baax, suñ nangu wuti danañ ko may jàmm ndax deret ji ak men niñ bokk, mu yéese fa foofu gën a metti fuuf. ci misaal bu ne xanaa kii diw mu ne ah kay waaw waaye daal di muur romb ko jàll. kër gu mu bëgg a dugg mu tëj bunt. mujj sax jaar nañu ak moom foo xam ne ëpp naa nett li ci ko toll ni moom. ci diggante boobu nag ci la yàlla yabale ndaw. daana yable ci moom naa ko yàlla nee na, waaye kero la ne ko demal yët ma ko, demal indil ma ko. dañ ci joxe misaal léegi koo xam ne kilifaam da koy day yónnee ci moom ndaw yu mat ndaw, duñ yokk duñ wàññi, ba benn bis mu ne ko ñëwul wuyu kilifa gi. bis boobee du ko fàtte ci dundam, rawati nag mu àgg kilifa gën a may leen ma gis ak diw, wax ak moom la mu wax ak moom. bokk yi ci diggante boobu la yàlla yónni kami yónni moo ko wax ci alquran: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid alaqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa alsamiu albasir. ci tënk dem naag moom ba àgg foofu, kam yónni woon da koo bàyyi mu jàll. moom la suñu borom di wax ne ba mu ñëwee di ko nettali ne dem na biig al-Quds masjid al-Aqsa, gaa yi xoolante ne ko kañ la mu ne ci guddi gi laa fa dem mu ñëwaat. waaw yaa ngi wax ak ñu xam dëkk ba, ñoo xam ne xam nañ mbedd mu ndaw mu jàll ak mbedd moo xam ne kër ya da koo fat, ak mbedd mu mag ak mbedd yee gën dëkk bi yépp xam nañ ko. foo duggee dëkk ba mbedd man mu ne mbedd sàngam, gaa yi xoolante ne ah mooy noonu la de ku jógee fii di foofu mën nga jëkk jaaree ko buntu boobu. ak fan mu wax mboolem yañ fa xam fenn fu ci nekk mu wax na mel. waaw nii mu ko xamee de moom ñu dem na ci dëkk ba tey te wur mënu koo peege ñee mu ko peege moom mën ngaa fàtte dara. mu ne leen bi may wàññiku sax de romb naa jëgg joo xam ne yaakaar naa ni fii ak ab diir daañu agsi ci dëkk bi.
ku ñuy wax Abu Bakr dañ ko woy mu ne mbaa jàmm la ñu ne ko loo jàpp bàyyi ko te dikk mu ñëw ñu ne ko sa waaji waxati na man waxati na de lu mu wax ñu tàmbalee nett li mooy leen bu fekkee moo ko wax de wax na rek ca saas moom la suñ bi wax ne Abu Bakr as-Siddiq du didd wal wafa rafiqu nabi al-Mustafa al-ghara ambaw ba ñay nangu ñay bañ mu faf ne jàll na fu gën a kawe foofu ci la ëndaale julli ba muy nett li yàllaa ko layal ñu naan xel mi bu ñu doon wax ci man di naan sama xel daa tàmbalee dem léegi yàlla ne wan naj mi làmmiñ boobu alxuraan di waxee saa bu daan wax day jël loo xam ne fi la ko maam yi na ko maam yi xamoon ba fi ne noonu la mel ñu di si giñ nan li fekk loolaa nga fa al najm al asr al fajr al layl al nahaar ak tiin ba léegi mi ngi am tiin ak zeytoon ñi ngi am ba léegi bidi bu ñuy wax Thuraya dëllooñ li fekk dëlluñ a ngi am maa ngi leen di seere ni li fekk dëlluñ a ngi am di fekk ak a soog maa dalla saaxibukum wa maa gawa kii di wax dara jotu ko lu wëkkatu dara mu wëkk ko wa maa yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuuxa allamahu shadidul quwa du mirratin fastawa wa huwa bil ufuqi al a'la thumma dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayn aw adnaa fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa dañ ne ma kadaba al fuaadu ma raa xanaa yéen ñi kenn du ñëw ne gis naa am xar ña ko fekk wuñ ne la nga gis lu mu xar te fekk wuñ ko xanaa loolu ak dëgër fit ak ja afa tumaruunahu alaa maa yaraa lam na gis naa ko moom ngeen bëgg a werante te yéen gisu leen ko ni mu ko gis wala qad raahu nazlatan uxra wan na ko yàlla wan na ko bokk nit guddi googu mooy laylatul israa wal mi'raaj bi mu ñëwee ci la am xelam ne gëriif dal mu xam ne su waa suuf bañee waa kaw moom dañ ko doon yàkkawle ku ne bëgg koo farwan ba mu demee ba dikk nag ci la ëndaale ponk bu mag bii nga xam ne mooy ponk bu lislaam bi gën a mag nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na liñ ma digal ma woo ci nit ñi mooy islaam ñëw ne mbooleem la mu doon jàppe ay yàlla bàyyi na ko yàlla rek mooy yàlla léegi waaye loolu la koy dundal ñu xam ne li mu wax dëgg la ci moom mooy assalaatu mooy saa bu waxtu julli jotee mu julli ko rasul amri al islaam wa amaduhu salaa julli moomu ba yonent bi tàmbalee woote di daj ay nattu digaluñ ko woon gën di jaamu yàlla daan def mbooloo daja rek mu dem fa bañ ko naan tàmbalee ci ñi la gën a jege ba yàgg ñu ne ko fasda' bimaa tu'mar demal ci pinc ma ne ko tànjang ñépp déggandoo wa a'rid 'anil mushrikiin inna kafaynaaka al-mustahzi'iin alladhiina yaj'aluuna ma'a Allaahi ilaahan aaxara fa sawfa ya'lamuun julli moom la yàlla jëkk a sant julli ci ñu di ko taxawee koor aj Makka génne azaka yonent bi jàngale ni ñu koy defee ponk yépp daa yónnee ci moom waaye genn julli mel daal la ko woo ba mu ñëw te amul kenn ko dox diggam ak moom ñett lii bari na ci lool yoo xam ne taarix andi na ko ñu ne juróom fukki rakkaa la woon bis bu set yàlla di ko woyefal ba mu doon juróom waaye juróom yooyee ku ca toftal naafile yam àndal
mën ngaa am juróom fukki rakk muy cosaan la nga am yool bu toll yàlla ay waxam du dañ bu xasee bu wax du dañ mën na ko tuxal feneen waaye du ko far julli moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj dénkaane ba mu demee ba nga xam ne làmmiñ waa ngi tàmbalee dagg te moo gënoon a leer aw làmmiñ ñëpp su daan wax kenn du ko jottali kenn du ne lu mu wax ñëpp koy dégganoo day mel ne day yóbbu ci sa pegg ba mu demee ba nga xam ne day ndànk ku dul ku jege loolu doo ko dégg as-salaata la doon wax wa maa malakat aymaanukum dénk naa leen mel na dañ koo laaj looy dénkaane mu ne julli fu mu leen fekk kenn ku ne na fexe ba julli dund ci moom daal wa maa malakat aymaanukum kenn ku nekk ña nekk ci ay yoxoom na xam ne mbindee fi suñu borom lañ mu jox leen cër bi leen yàlla jox kon xadis boobu mu wax ne ci julli la yàlla dalale sama xel leeral na ko ju'ilat qurratu ayni fi salaa jamono ba nga xamante ne ay metit dal la ko ci fan yu tegaloo fan yu jege woote bi àggut fam war a àgg yaar walla ñaar ci ñu ko daa taxawu yàlla jël leen foofa njàngat mu réy nga fa ci ne yàlla rek moo fi nekk bokk yi nit du wéttal nit lu mu la jege-jege du wéttal yàlla mu gënoon a xam ñooñee lañ ko doon jariñ njariñul zahir waaye daa mas a laaj malakul mawti ci ay riwaayaat yoo xam ne daal moom jàngale na lu bari dane malakul mawti ana bis bu sa yaram dawee waxeen la doonte malaaka moom amul yaram buy daw aka taxaw laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun mu ne ko bis ba jigéen wasinee liir bu tooy xépp toll ci dooñ ko nga ne demal yit ma yaay ja tam na ci digg àll mu ne ko waaw lu tax mu ne ko damaa xam ne yaay ja moo yor ab dundam moo koy nampal buy jooy moo xam li muy jooy su bëggee nelaw moo koy xam buy nelaw ba yàgg mu soppi aw tëriin mu war koo satal moo koy defal ku mu dëkkalit danga naa kay jël sa doom ji bàyyi bi ko jur sax bu ko jooy sonal danaa ko diw ñëwal jël sa doom ji moom bokkatu ci kooku nag booy dema yit ma yaay jamoom boo demoon doom gi sax yaay jamoom man am na pexe foofu sama yaram daw na fa loolu mu ne ko ak ban mu ne ko bis ba nga ne dama jël buur sàngam wàcc ñu lalal ko laltu gu yaatu gu gudd nga xam ne ba muy àgg fa mu jëm ci lay jaar mi ci jaar ci suuf bu dee naaj wu tàng ñu tiimale ko loolu naaj wu du agsi ci moom bu dee dal ay ndox ñu tiimale ko loo xam ne ndox mi du ko laal ba noppi mbooloo wër ko ku ne di wiiri wiiri ba xam fu dara di jóge di ñëw ci moom muy dànkal yi wuti fañ koy teeroo keroog daal sama yaram daw na ndax xamutoon ni du àgg mu ne ko nag ku yàlla aar moom rekk a mën a aar gis nga xale boobee ma la jëlale woon yaayam mooy buur boobee moo fi toog ni liñ ba doon buur kon lay taay yi nga xam ne moom la yàlla lay taay yonent bi da doon bañ rek moo xam lu mu doon waaye ci dégg gu gàtt da doon bañ koo xam ne danaan buru woon ak man du am nangam wala du mel nangam fam leen soxlaa ku ko taxaw ca la leen jële
waaye fa mu dal la am xelam dëgg mooy ba ma ko wooyee mu ñëw mu jox ko la mu ko jox te julli ba ko kon boog képp koo xam ne day woote woo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xel xalaatu julli jot mu di ko sàggane ndax yonent bi dénkoon na ko ne ko bokk na nga bokk ci ñuy dundal julli ñi koy taxawe ba faaw ba fa ngay yem keneen tàmbale mu dëppoo nag ci Sénégal ay xew-xew yu bari mën nañ caa tudd rek gane àdduna ak Alaji Falilu Mbakke moom itam bu kenn da tudd yonent bi tudd ko de déedéet yonent bi du kenn yàllaa ko waajalal boppam kenn du moom nag waaye nag képp kuy woote woo bëgg fallu yi am ngaw sas ci julli ndax guddi gi julli wàcce ci la gane àdduna te daf koo firndeel ndax am na koy wax ci moom ne bind na ab kaamil ngir alxuraan man fay yàgg bu ku ne bindee kaamil alxuraan mën na fa yàgg waaye tabaxal ne leen jumaa kon jullilu na yàlla dafa dëgg ak topp te musul seytaane ki pakkam muy guddi kook daal fàttaliku yi kese la fàttaliku ci ne yàlla rek mooy wéttali ab jaamam yàlla rek moom man xat-xat yu nit di dund baraw xat-xat yooyu rasulullah sallallahu alayhi wasallam dundoon duutu yomb ci jamono kum dal na xool bi yonent bi laata am laylatul isra wal mi'raj yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin xoolal borom kër gi buntam dafa naqare ubbi soxna si moom caabeem dafa dëkk ci cang ci bunt bi ba faf dafa mujj damm ci bunt bi soo bañuy dund lu mel nii demal Touba Quincaillerie Générale loo soxla am na ko ay poignée de porte yu dëgër te rafet lool waaw rafet lool sax ci design boo bëgg si qualité laiton wala inox am na fa ay serrure électronique am ouverture carte code wala empreinte digitale ay pommelle charnière ak bépp accessoire finition menuiserie ay canaux ak serrure de sécurité ci marque Touba Quincaillerie Générale caabi du dugg di cang ci buntu bi waay ay vachette ak brica ci qualité bu mucc ay te nangoo yàgg ay contreplaqué yu dëgër seet si ñu di nga am ca Touba Quincaillerie Générale li nga bëgg ci qualité ba noppi méngoog jamono ci njëg yu xéewale ñun waa Touba Quincaillerie Générale fonk nañu suñu kàddu te qualité rek ci la ñuy dox Touba Quincaillerie Générale Kër Damel extension rond-point 26 ca Parcelles Assainies Touba Quincaillerie Générale 65 rue Ngalonou Diouf Touba Quincaillerie Générale 84 rue Ngalonou Diouf Touba Quincaillerie Générale Mbour route nationale après croisement Saly Touba Quincaillerie Générale nekk Touba 28 ci wetu jumaa ji Wakaam fii ci wetu brioche dorée bi TQG. mbokk yi ak Digital Store coono wàcc na leen jaaxle jeex na Digital Store indi tina gamme smartphone ak tablette Android yu bees tax dëgër këcc di ay téléphone yoo xamante ni entreprise bii di Coscol daf leen defar ba noppi garanti leen juróomi at ak batterie yu dëgër yu nangoo yàgg lool te wér jënd leen gaaw seen gamme téléphone M5 wala X5 wala T5 wala S4 juróomi at lañ leen garanti looloo ngi doog am nag ci téléphone mobile entreprise bii di Coscol ñu ràññeeku ci liggéeyum télécom moo def li ni mel gaamu téléphone yi M5 X5 T5 ak S4 di ay téléphones yu bees ndox du leen yàq choc du leen yàq dara du leen yàq mën ngeen a dem ak moom fu leen neex moo xam bureau la wala géej wala sax ngay sàmmi wala ngay dem tool wala ngay sport wala ngay liggéey ci chantier dara du leen yàq daw leen gaaw ci sunu boutique showroom bi nekk ci avenue Bourguiba wala ngeen woote ci numéro bi 33 825 73 00 wala Soumbédioune sur la Corniche ci numéro bi 33 823 77 87 Digital Store améliorez votre quotidien. boo leen bëggee am mboolem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV da ngeen di bés fu ñu bind abonné bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mboolem vidéo yi fi bàyyikoo